moo tax saa bu xew-xew ñëwee ba jàll wares naa bàyyi xel jëf leen lu baax ji yàlla baa mu ci alquran lu bare i'malu fa sa yara allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun waaye yàlla la jiital su ko yàlla gisee rek ñi ci des buñ ko gisee baax na buñ ko gisul baax na. nee na it wa ma tujzawna illa ma kuntum ta'malun ëllëg duñu fay lenn nit ki lu dul lam defoon rek te yàlla tax. daal di laaj loo xam ne ab soññee la hal tujzawna illa bima kuntum taksibun tontu la mooy déedéet ndax dañ leen di fay lu ngeen fagguwutoon lu ngeen fa yóbbuwutoon déedéet. amul kenn ku ñuy jox mandat bu ñu bind aw turam bind ci adresse am ak numéro téléphone am dellu wax ne lu ngeen def rek yàlla xam na ko inni bima ta'maluna alim ne ñu it ne ngeen ciy sàmm ne ëllëg des na ko weer fa mbooloo ma ndax boole nañ leen ak ñoo xam ne ñu ngi koy bind te dara du leen raw